terms, linear independent. Dañoo xalaat ci part bi am mouvement des enseignants. Mouvement boobu ñu ko lancé 2 avril 2017. Donc léegi ñu war a am acte. Ñu daan liggéey ci suuf comme garab buy sax du yëngatu du am bruit. Mais léegi suñu mouvement boobu am na doole. Département yu nekk département bu nekk ci Sénégal am nañ fa représenté. Liggéey bi ñu def dinañ ko fësal parce que ñu ngi dem ci anniversaire mouvement des enseignants. Comme école bi dafa yëngatu ñun ci enseignants yi lañu bokk ñu bëggoon wax suñu xalaat li xew pour génni askan li xew mooy jàngalekat yi li ñu laaj dafa yenu maanaam nguur gi mën na ka def wala déggee su ma soo leen di déglu ñuy wax ñu naan way enseignants yi dañuy laaj 100 milliards dañuy laaj 300 milliards mais école jar na loolu bu am sa doom foo ko yóbbu école ñoom ñooñu di jiite Sénégal nekk ministre nekk inspecteur des impôts nekk magistrat nekk journaliste yu xarañ suñu loxo la ñu jaar ñu yar leen tàggat leen ba ñu mën li ñu mën foofu yaakaar naa ni bu fonctionnaire waree am 2 millions moom xanaa war naa am 600 000 war naa am 700 000 waxuñu sax que ñun ay magistrat la ñun ay inspecteur des impôts la ñu ñooñu nguur gi daf leen war a dugal ci condition yu baax pour ñu mën a liggéeyal seen réew jàngalekat yi aussi dañ leen war a teg ci condition yu baax ñu mën a liggéeyal seen réew te man dama yaakaar ni Sénégal buñ la fàtte buñ la falee rek da ngay fàtte lu bëri sa xel day fàtte mais ku bugg développement ñëpp ñooy développé seen réew ñooñu dañ leen di tagat gouvernement bi développé réew gouvernement bi mënul développé suñu réew ñun ñoo mën a développé suñu réew bu ñu tagatee ba ñu xare mën nañu dëgër mën nañu développé suñu réew boo jëlee agriculture man yaakaar naa ni bu sama nijaay bi am 70 ans bu amee attaque chenille du xam nu mu koy fajee du kooku mooy indi yokkute ci agriculture sénégalaise bi ki jàngul école mooy créer société jox ndam ñi liggéey ki jàng ku ñu tagat dëgg moom moo mën a développé réew jàngalekat yi buñu leen fayoon li ko jaar ñu toog seen i école di jàngale bañ a dem ci privé njàng bi dina aw yoon résultat yi dina yokk 2012 ba léegi bu dul benn at amuñu 40% réussite baccalauréat 36 37 39% la ci loolu jar na ñu toog taxaw waxtaane suñu école sinon day mel ni rek dañu jël xaalis di ko sànni bu jàngalkat yi desoon seen école ñu fay leen lu ko jaar ñu des seen école bañ a dem ci privé bi mais ñu am seen i sa te nguur gi mënu leen jël mais loolu mooy emploi rapide loolu mooy emploi rapide 100 milliards ou 30 milliards li ñu def ci emploi rapide loolu dañ koy sànni 40 milliards li ñuy def ci CMU dañ koy sànni amul benn njëriñ amul njëriñ 25 milliards ci ña ci ñetti weer 25 000 francs ci ñetti weer amul benn njëriñ lu mu mën a fekk yenn saa yi boo leen déggee ñuy justifier loolu mais da ngay yaakaar ni comme ay xale comme étudiants yi ñu doon def bu ñu amee benn position ku ñëw joxe même argument dañ lay wax ni non am na Sénégal yi mu wax ni man mosuma am ñaari doom. Mais liggéey